bi defoon na ñett fan yoo xamante ne kenn fàttu ko tey mu defaat ñett fan yoo xamante ne bii kenn dootu ko fàtte sëñ Touba moo woon rek moo dellusiwaat nan nga dund bis bi Baye Fallou loola lay fàttali ijarru joohi ilaa xawmi shahadatana wala tag fi naa yow ma jamul xalqi niiraan dellu si gi mu delloo si woon ngir yàlla ak yonent bi ak sawe jullit yëpp ñett fan yi mu fi amoon ba muy waaj a dem mooy bayit yi ma wax léegi loolee mooy mbégum taalibe yëpp rawatina bis bi tey ak ñett fanam yi loola rek lay fàttali moom lay dundalaat. waaw loo dégg mbokk taalibe yi nag ak jamono ji ni mu yëngoo. dal te sax ci jaamu yàlla ak jub sëñ Bamba nee na loo jëndal loolu kopp doole yàlla na yàlla saxal ci jub ak jaamu yàlla waaw. barikala kay mi ngi fi looy soñño mbokk jànkat yi nag ak programme yeeg ni gone yi di yore liggéey bi ak yéen ñi nga xam ne yéen nekk ay mag téye ko ba léegi bàyyeegu leen ko gone yi ne ci suuf lan nga leen soññe waaw nañ góorgóorlu te dolli koo sellal ci la lépp nekk xasida yi boo ko xasee am dara di sa tucc nañ ko jàpp te bañ ko booleeg dara lépp loo xam nuru na ci poor nañ ko ci jëlee te sax ci xasida yi mooy sunu tey mooy sunu ëllëg. abonné leen chaîne Mef7 TV. bokk ci kilifay jumaa ji waaye nag bokk ci kilifay jànkat yi di nit ku baax koo xamante ne bi Baye Ndiassa Ndiaye international laay wax Baye Ndiassa noo gisee bis bi ak noo ko dundee. xanaa sant rek. alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi Serigne Touba nag dafa waxoon ni laxat sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asxaawu malaw maanaam yàlla dogal na man jiitu naa umpul kenn nag ñëpp xam nañ ni jiitu naa lu dul ki yàlla nar a texee dil léegi nag lii sant rek tey sant nag alaaji baara mi nga xam ne moo joxoñoon jëwriñ ji mbàkki yu ni xam nga ci dara yow ni li ma bëgg mbàkki yoo ko man wallaay loolu wane na ko ndax histoire mouridisme benn murid bu yëkkati milliard joxe ko addi Sëñ Tuubaa waaw noo gisee jëf jooju xanaa maanaam kii maa ne na waaye yéemewul ci mbirum Sëñ Tuubaa ndax sëriñ bi daal liggéeyal boromam ba mu faggul ko ñoo xam ne dañuy kawe goo xam ne seen wàllu jëf ma ngi ko préparé woon ci jës bul xulóob xol yi la Serigne Touba liggéey ba xol yi la nit ñi gën a bëgg lay mën a attan na jël jox ko Serigne Touba ba wax tax na dañoo toll ci waxtu julli waaye sëñ Ba xanaa nga sonal ñaari kàddu ci ndaw yi rek ak jamono ji mu yëngatoo nooy soññe ndaw ñi ndaw ñi de moom lañ leen di soññee weesu soññe sëñ Touba rek wajal saxiirana yu waxirul kabir wajal kabirana yu yéenul saxiir ndaw daal bu wegee mag yëram ndaw ñu àndandoo liggéeyal Serigne Touba jàmm rek kay am wasalaam. abonné leen chaîne Mef7 TV. bu mag moom itam ñu bàyyi ko xel déglu ko laaj ko nu mu dund bis bi en tant que jànkatu xasaay sëñ Talla. waaw maanaam bis bi de sama xel dafa dem ci ñaari bayti Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi mbooloo mépp àndandoo di sant sëñ Touba daal dama yëg ni loolu farata la. wallaay ndax sëñ bi dañuy faasat xilaami wa midaadi wal balat bi rabbi kulli walidin wa ma. maa la ko wax. yàlla gërëm na ma texeel na sama xalima ak sama daa ak samam réew. wallaay kon bu réew mi manko di sant Serigne Touba. loolu lu war la. mu waxaat ne wa kasiran xayraati aasal baladi wa risqahu wal takfi an nakadi réew mii di Sénégal na nga fi baril aw yiw baril fi ak wërsëgu yaatu te mu fekk fi coona kon jërëjëf Serigne Touba. waaw sëñ Talla xanaa xel da war naa dal ndax jamono ji yëngu woon na ñëpp tiitoon nañ waaye sëñ bi mu duggee ci dëkk bii rek ndox wàcce na ndoxum jàmm te ñoo ngi rafet njort li yëngu woon lépp dana dal jàmm dana desuwaat. waaw xam nga Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kenn du moom dafa wax ci xaatimatul munaajaati ni yujaawiru llaha tabaraka wa taala 400 zanna wallaay fi dafi wal jalbi wala alama naqulu wakilun wallaay nekkuma koo xamante ni bii damay nekk fas wetu sunu borom fàtte leen yujaawiru llaha maa ngi dem dëkkaali jeeg yàlla tabaraka wa taala kooku mooy kilifa ñëpp 400 sanna ñeenti téeméeri at wallaay di leen jëñal ay lor di leen ñoddil ay xéewal kon jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf looy soñ nag ndaw jànkatu xasaay di nga xam ne nag comme yéen mag ñi téye ko ba nga ni gone yi di ñëw ci yoon wi te mag lu mu yor bu soñoon bàyyi ko ci loxoy gone yi set noo leen di soññee sëñ bi dañuy waccal xilaami wa midaadi lil ilah wa lir rasuli junnatan an kulillah maa la ko wax képp koo xam ne da ngay jàng xasaayit nang ko sellal te def ko ngir yàlla ndax sëñ bi nee na kat bu leen fàtte def ngir yàlla dañuy istaatu rasuli taahatul ila tuuba liman ataahu doona hawa li ngeen xam ne topp yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy topp yàlla waaye tuuba nag ñeel na ñi topp yàlla ngir yàlla wolif bànneex kon ndaw ñi li ñuy def lépp nañ ànd ak mag ñi te di ko def ngir yàlla te xam ne Serigne Touba nag
tawhid bu leer naññ la yore kon nag ku bëgg a am dara ci Serigne Touba da ngay jox yàlla cër jox yonent bi cër jox l'islam cër boo ko joxee cër mu kontaan. jërëjëf sëñ Talla kontaan nañ jërëjëf. abonné leen chaîne MF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.